nga wan ko rek li nga wax ni dafa jiwaloo ak tey képp ku àndal sa mbër da nga koy defal ci kàddu xam nga bu wax jëree da nga koy defal ci wax xam nga baanu baanu jëree tam da ngay wax baanu baanu jëf jëree nag foofu moom doo fa ne dëgg yàlla nga ji dama yaa dellu ma dem bu métti nga xam lu may fii laa am lay macha allah Lamine Golo dañuy entraîné lu métti fii laa ngay def ñeneen ak ñeneen salaam saa gannaaw bi ma nuyoo dafa am benn ci communication bi laay des ba tey parce que bi nga jëlee ma seen da nga ñëwoon yàlla baax na sama gaara la nañ ñaan yàlla bu bés ba bu ñëwee yàlla may ñu ndam foog nga yemaloon communication bi luñ la wax nga ne non du ma ko dépassé nga ñëw mu daan la ñu koy découragé nag ci communication bi par rapport ni ñu préparé nga ñëw sa diggante ak Zarko teggi loolu teg ne lu mu waaj nga fekk sa ko ci andil ko lu métti ba ñëpp ne saa yéene dafa réew la ma wol communication bi da nga ñeme Zarko ba da nga amoon yëkk ne da nga koy daan moo tax nga fa communication yi noonu damay ñëwaat ci kàddu boobu nga wax comme fa nga resté man fa laa jógaat dafa am tey ñi ngay àndal am na ko ci n'est-ce pas li ngay wax ak moom boo ko ki ngay wax loolu nag mooy dama seen sa kilifa la xam dafa am respect ci doomu aadama aw moo droit dépassé lii nag maanaam communication daal man sama xalaat quoi képp liggéey moo war non xaaral man sama problème ëmb seen waaye dañ maa téeloo sama bopp rek ma toog dëgg yàlla mais bu doon ay genre dem xam nga wax ba pare terewul def li war a def loolu sànnaar yaa naa su revanche amaatee maa ngi ñaan yàlla dans l'essentiel li des sama kanam man amoo fi revanche ak yooyu non sa diggante ak Eumeu Sène bu revanche amaatee communication bi ngay téyewaat déggoo li ma la wax bu ñu toogoon tey jii dañu mel ni muuma waaye dama bëre woon moom bu dul wax dama ko bëri wax kenn conseil ma lu baax xam nga wax man dëgg yàlla xaw ma parce que tamit bokk na ci mbëri ma njëkk a téye sama loxo ñaanal kon yéen boobu ma gis ci moom mu wax ma ko ba ñaanal ma ko def ma ko ba yàlla def ñu daje làmb du mos a tax sama diggante moom tànn ko yàlla parce que làmb day jeex bu subaa day mais quant à nag man ak Zarko ay doomu bàjjan lañu. dëggoo moom laa la sànq nee naa la bu ñu taxawaatoon suba combat bi mën nañoo xëy dama duggal wax fii Sénégal ñëpp taxaw daal seen génn mais fii ak jeexul duñ bokk même benn léegi noo xaal dama jógee ci Eumeu Sène am ci defet ñu ci bàyyi xawoon am lu ñu jeexi jaar mais nga ñëw sa diggante ak Zarko am ndam toog def leen communication neexaluma kenn ku mu bëgg ñëw bëri bëggul sa affaire yéen li ngeen war a laajte laa leen. ma ñëw ah saa ma ñëw ah waaw mais saa man question bi ma lay laaj rek ba léegi nekk ay professionnel na. ngeen dégloo rek. moom doo ko neex neexul ma kenn man toog fi may neex leen doon. loolu làmb boole mais est-ce que xam nga ne xale yi bëgg a bëri moom yëpp dañ koy ñaan ci njëkk. man njëwal ma la man nekkuma fi di ñaan kenn. man nekkul damaa jël sama objectif teg ko ci benn mbër déedéet. mbër la champion la nangu na ko champion mais man Sa Thiès maa moom sama bopp danaa ma yàlla sàmm am na encadrement am na ay sàmm képp ku ma làmb boole moo xam ci kaw ba ci suuf loolu laa fi nekkal. waaw saa man question bi mu lay laaj rek gannaaw bu la ñëw dama gis nga toog plateau ñu laaj la sa diggante yaak Modou Lo wala Tapha Tine nga ñëw mais dama gis ne à chaque fois nangoo di prononcé ci Modou Lo te képp ku jëlee saa ak ñëpp diggante saa ak Modou Lo ñuy wax mais yow dafa mel ni da nga nekk di signaler gauche di jàdd droite nangoo dem droit ou bii lan la ndax da ngay jéem a mel ni ku intéressé te képp ku takk lamb te ngemb roi des arènes nga teg sa bët pour jël ko kon tey dama gis ni dafa mel da ngay signaler gauche jàdd droite lan moo tax nangoo ci wala nangoo ci prononcé saa man sama roi des arènes nag mooy ma réussir ci làmb ak ñi may ànd ak ñëpp réussir ci làmb man loolu mooy sama choix roi des arènes ñeex na tur la mais ñaan naa yàlla man ñi may àndal ak samay mbokk dara leen ci sama ñàkk ba kenn ku ci nekk rek doo mën a tante ma loolu moo gën a roi des arènes nekkuma fii di jàdd war a ñàkk laa xam gis nga làmb saway dara métti moom laa chaque fois bu fekkente ni làmb boole la mag kii lay bëri su ma làmb boole kii lay bëri mais ça naka am na solo saa ni nga ko doon yow ku na xam ne ni waaj combat dafa metti te booy waaj combat di nga dégg lu ne
ñu foroon ci yooyu béy ni Sa Thiès mën na dugal médical pour bañ a bëre li nga xamante ne mooy combat digganteem ak Zarko tey loolu noonu nit ñi doon laam-laame dëgg la woon wala nekkul woon dëgg Sa Thiès dafa béré sa bëre waale ko wala nit ñi doon wax noonu dina ñëpp dañoo doon bëri. mais dama toog benn semaine di daw di ko faj di ko traité. dama toog mais jeudi suma juma lañ ñëwaat contact. fekk boobu dem nañ école ma seulement dem contact yi mu yënguwaat mais par rapport ak ni ñu mel njëkk ba. mais sant nañ ci yàlla baax ba ñu xoolee fii ñaari fan faj nañ ko moo gis ni mën nañ ci def ci laa posé sama mission ne kaa am nañ tax ma xaar. Sexel mosul nekk ci duggal médical ak yooyu. man ba may bëri si gannaaw la dugal médical loxo bi damm laa bëree mu faar ko tax. ma bëri ko ma seen. billaahi wallaahi wa taala mënu ma woon sax nooy bu baax. mënoon naa dugal sama yaay. man moom sama ngor dama koy topp. mais nag bëggatuma def loo xamante ni bu ëllëgee yow maa dama ko def. heure ma blessé boo leen déggee Sa Thiès dugal na recours. médical moom. bu ma kenn mën naa ñi te xam ne maa blessé. man moom du ma daw laam. bu doon sëriñ dong mooy tax ma daw laam moom. am na solo da nga wax léegi ne bu ma waroon dugal médical mooy sama diggante ak Siteu nga blessé bëre ak nga xamante ni mooy Siteu daan ko lan la da nga jàpp ni Siteu nooy neex la wala lan moo taxoon jour boobu dugaloon médical. laaj ko yow. Sall ñu ñëw dafa am may dégg nit ñi di wax dañoo dëpp làmb ji dañu jàpp ne yëpp yi gàllaaj moo tax làmb ji yegg foofu wala parce que li may dégg ci loolu dafa bari depuis démb ba léegi. waaw dañoo jiitalu yàlla ci seen wax rek loolu laa gëm quoi yàlla mi moom yow nga sa làmmiñ di wax ngay méngale li yàlla def am na ñu ne def baatin fukki dindi la tëj sax léewoon lépp mun amoon na fi naanaaw day neex a war mu naqaraa léegi ree wala ñu xool mu ñaanal mais làmb moom nañ ci jiital liggéey bër bi gëm boppam gis nga Zarko ñu koy wax ni yëpp xaaj bi c'est vrai nag mi ngi wut ñaan mais man gëmuma sa Zarko gëm na gàllaaj bi ñu bëri man moom wax dëgg yàlla billaahi wallaahi wa taala ñaanuma yàlla làmb ay sëriñ topp naa ma rage daal man ñaanuma ko yàlla bugguma ko te gis nga am na yoo xamante ni dañoo war a maanoo ci làmb yi billaahi ku bëgg a siiw ci làmb boobu gis naa fi ñuy taxaw di wàll di jàkkale sa bopp loo xamante ni plus de 50 sëriñ yàlla nañu nopp yi yëpp ñaanal ñi am soxla yi bëri nañ de daay soxla yi bëri ka farme yi mun yom jëkkër ñaanal leen yom jëkkër xam nga ak ñeneen sama yeneen gars yi takk jabar yow nga am ñaare liggéey yàlla ibbi leen kon loolu moo bonité ay taxaw fii di wax ci làmb le 20 juillet nan la ko waa kër Double Less di waaj nan la ko Sa Thiès di waaj Balla Gaye si pareil pare nañ ci lépp taxaw ci 20 juillet bi mag tooguñu xaar ba combat bi jege si nii noonu ñu làkkee man ba may kontaan Balla Gaye ngi bëri di kontaan ba ñuy dem ndamee Balla Gaye ngi dem dañuy mottali rek xaar bis bi yàlla na ko yàlla may ñu Balla Gaye 2 ak Thiat Doro Fall Gakou xam ak yeneen gars yëpp ñoom combat parce que le 19 ak Nogaye dañ cee sap cee combat école bi Balla Gaye ñi fa am combat ñëpp ak mbër gi di waay rek yàlla may leen sëkk bi ci kenn ma ñu gis Siteu démarqué Balla Gaye ci lu mu wax ñeme ko ñu gis Siteu mu ñeme Balla Gaye trop waaw ay wax moom duma ci gisee kenn ko Siteu nga jàpp day wax nii non dama ne ay wax du ma si juge kenn yow wala neexoon ba toog fii wax fii la neex baal na ma gëm ni daal ko ñeme ñun bàyyi baa bi si wala ba ngeen neex ci biir géew bi li nga wax nga jëfe ko Balla Gaye yàlla moo ñaanal ak góor li mu wax la ko ci yéen a képp daal ko ci wax yàlla na nga doon na nga sàmm sa borom wala laa damay wax ñun géew ba moom bismillah Makan dañoo dégg Siteu minimiser tuuti Sa Thiès yéen ñaar seen diggante la ndax dégg nañ ko moom mu ne dangaa bëre ak moom
Siteu ñu ko nanguloo waaw yow nag loolu lan la ñun ñaar da ngeen a bëre ba pare mais dafa mel ni tout le temps yéen ñaar am na lu am seen diggante lan la moom boppam la war a yëg ndax dama ko jàpp ak si def sax war a dugal médical du ma ko daan wëlbati di bëre frère am moom mu ñëw na nangu mënu ma moom mu moom bëgg la yedd man yedd dama xam lu may wax ak moom wax mën naa wax lu may wax ak moom la vingt laa am lu lay jëfandikoo nga xool tout tout Siteu bu nit ñi doon bëri wax ci Guédiawaye dafa war a nopp parce que yàlla wërsëgalu ko fii dara victoire xam nga loolu la war def dem liggéey tam noppi bàyyi ko bëri mais Fatma liggéey na de Siteu ba pare ba muy ñëw daal ne ko xam nga moom benn fii ñëpp ay morom lañu ñuy tax suñu naataango moom moo ni ma si taw ma woon yow si taal la mag billaahi moom Siteu ñaata combat bi nga koy tegal cay loxo ay waa ji yàlla jur jàmm te mooy daal mooy toog plateau waxuma de bu ma ne puus ci moo to puus ay bi la ma kan yaa waaye da ngaa war a xoolal sa bopp nga wàññi wax ji nga jéem a jëf mais déggoo lu wax combat man pourtant deux derniers combats mi yëpp amul ku ko ci daan de waaw daal muy Modou Lo di la dëgg lamb daw dëgg li ah oui waaw mais vol la jël moom Dakar gën du ko jël bis la jël bis évangile bi la jël est-ce que nekkul tamit Siteu boo dem fulla dem taxaw nag accordé sa kaa ma la benn affaire boo dem fulla dem fayda bu ñu laa fay àdduna ngi ci biir Sénégal ñëpp taxaw bu dox bu wax jotee yaa dàq wax ci àdduna mais bu jëf jotee yaa dàq daw ci àdduna combat yi passé combat jëf la war a doon combat yëpp combat jëf la war a doon taxawal nga bëri am sa fulla ak sa fayda loo yàlla may nga jël foofu la làmb toll waaye daw di taxawaalu jibi saa koy taxaw amul benn sens sa bopp 10 minutes da la leen may. waaw 10 minutes daal mais 10 minutes cinquième changé règlement yi baax na. mais ça noo dégg communication Siteu. non yaa ngi man dama koy yedd rek man moom benn affaire man dëgg yàlla ba ma la ndoggatoo naa ci bëri. mais mu ne da koy daan booy la woon ndoggatoo waaw waaye moo mag di boy ba xanaa ma lii laaw dañu ko jot a gën a kon wax dof moom jot a dégg moom neex na laa mel de dëgg mais ça lu waral directement Modou Lo mais dama gis gars yi bi yëf yi amee ba léegi ñun ñëpp foofu lañ gisee Modou Lo Tapha Tine wala da nga am loo xalaat ne moo tax ah dañ la ko yéene mais yow yéene nga ko sa bopp. waa Modou Lo nangu ne nee nañ si Franc ngay jaar ba pare. léegi nee na da ngay jaar ci Franc ba pare doog a ñëw ci Modou Lo. waaw mais combat bi day jeex doo xaar daal. waaw. mais Fatou dañ koy wax ñaari adversaire Tapha Tine Modou Lo ñaari adversaire boobu ak léegi bi lamb jeex ba léegi nit ñaa ngi koy wax ma koy laaj ne ban moo ko ci gën a Tapha Tine Modou Lo ko ci gën a moom wax na ko léegi. bu la dàqal non ñaari fa ma dàqal ah loi des arènes ak lu sakkan daal moo gën Adja ñu tàggoo ñu tàggoo non nga daanoon Siteu mu ngi fi ba tey sax. li daanoon Siteu mu ngi fi ba tey. waaw mais xoolee ci Farko war koo xam. ah. gàllaaj daal la ci mën a yàq combat bi gàllaaj la jël billaay gàllaaj la ci mais Siteu déggoo lu ma day xeex day bëri waaw yéen la koy wax yéen lay xeexal yéen lay bëri ah mais Balla Gaye dafa wàcc mu ne Balla Gaye mi ngi gis amul doole ndam demul ndam dikku Ajimas man mu doon yaa Ajimas de yaramam muy yéex a développé nga ni yaramam dafa yéex a développé kon nag ku sànn dañu daal Balla Gaye dem na ba yegg si da koy jàppale ne ko kaa yéen ma xool ngir da ngeen di gis doole waaw moom sax li mu yor doy loolu ku mu neex wax ko billaay loolu am benn problème ay communication Siteu moom jarul doo sa doom dem koy xam naa ne moom boo yoroon doom di ko dóor liggéey ci géew ba pare donc pour daal rek ñu wàññil 10 minutes yee ma jaaxal. day gàttal suñu morom
dara ñaaw teew ba pare am na jël ki daan koy ñaaw yéen a ngi yàq liggéey bi de. damaa bëgg nag mbër bu ci nekk booy wax day jëfe jàpp nga comme ak Balla Gaye li wax yëpp. saa ko yaram may dem taxaw wax. baax na defe naa. ayca bébé guy gi def na open press tamit mercredi la xuma mardi tuddee la ko nee na dala ci sàrtu aussi tamit ñaagu ndaw mi nga war a def open press ñu jëm dimanche lan nga ci wax incha mais moom dëgg yàlla dañoo bokk fi nekk mu yéene ko loolu mooy yéene ko Balla ñaar tamit ko ñaanal yàlla ko yàlla may maa ci combat bi ñun ñaar ñëpp Guédiawaye laa xam sànq maa ngi wax maa ngi ñaanal Guédiawaye ji ñëpp ñu am combat yàlla may leen ndam xam nga ko ci mbër bu mag ba ci mbër bu ndaw man nag dugg naa ba génn maa ngi ci wàccaay di yóbbuwaat waaw di ñaanal suma rak fils de Fodé yàlla ko yàlla may ndam wax bu ma déggal na ma taxawaloo dëgg yàlla saa yu moo fekk baax dama naan fii lañ jëm lii la ñuy def xale la mais nag dëgg yàlla mën naa dal moom ci Fallou ko léegi nag mën naa sant liste bi ah. Fallou mooy pour liste bi. ayca liiral ma daa ko c'est pas mal waaye Abdou Aziz Diouf tamit maa ngi koy sant Ahmed Aïdara Moussa la maire maa ngi lay sant bu baax a baax a baax moom laa yëpp ma yàgg a jàppale ba dara doonu dara moom ak Malick Ba dëgg yàlla ñu baax la ñu ci réew mi ñu ñaanal Lam Diop yàlla suñu doon génne ko dëkk ci jàmm ndax tamit ñun ñëpp ay frère lañu lenn taal xam nga maa ngi leen di sant bu baax a baax autorité Guédiawaye yëpp nag Mbaye Touré maa ngi koy sant moom xarit la di gërëm sëñ Boy Barbaas waaw di gërëm tamit Assane Marché bu bees dëgg yàlla sonn ci combat bi Néna Fall ak Sadio Gambi ak Jibel Touré maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaye tamit maa ngi sant sëñ Ousmane Ndiaye bu sëñ Mansour Ndiaye ñu jom xel maa ngi leen di sant bu baax a baax Ahmed promoteur maa ngi koy sant bu baax xam nga dëgg yàlla di ñaanal tamit suñu xarit yi nga xamante ni bëggoon nañ ñu fekkee combat yi su fekkee ñu ko xam nga maa ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom gërëm leen xaarale àjjana wax dëgg yàlla yàgg taxaw nañu ku lii ma juum mais l'essentiel commissaire Badara Simel Karfak Seyni Meng ñooñu moom samay nit lañ ñoo xam ne ñoo bokk Ndar Fallou As Sada xam nga dañuy taxaw bu dégg bëccëg waaw ata yeggale Mohamed Nabi Fallou univers moto Boucher Ketchup waaw Boucher damaa ci ñëwaat Boucher maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ba combat bi taxawee ba léegi may ma jàmm may ma salaam dëgg yàlla bu dee teraanga yónnee na ma ko ba mu doy dama am boole ma ak ay nitam yu ñaanal ma te moom mooy yëkkati xaalis bi génne sax kon maa ngi lay ñaanal fa nga nekk li nga fi investir yàlla nga ko doublé ci say gudd fan ci sa xéwal ci sa wërsëg ci sa jàmm yàlla gën laa bàyyi sa soxna si xam naa moom dafa ñu toogal Kor Ndiak Masata Ndiak Iliman Lam dafa baal la paate kan maa ngi sant bu baax a baax a baax Fallou Diagne Fallou ñaari Fall yi dana ci ñëwaat nank ndax Fallou Diagne moom ma jox këram wax dëgg yàlla dalal ma te kenn xamul kenn ñu kenn ko di ma jox ma lekk di ma jox ma naan moom jabaram ak yaayam ak njabootam yëpp maa ngi leen sant leen gërëm Fallou Tamba moom ba combat passé dafa jël yitteem yëpp bàyyi ngir sama la moom moo ma njëkk a bëgg a yóbbu këram maa ngi koy sant bu baax moom jabaram bu baax bi ak yaayam ak papaam ndax yaayam chaque jour la nii ngay bëree nii nga war a bëree xam nga te waaw dëgg yàlla Saara waaw sa wana bi Pape Niang monsieur le maire maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Pape Mama Fall Andaw Ndiaye Moussa Fall ñoom ñoo bokk tam waaw Masata maa ngi koy sant ak Kor Ndiak dafa sonn trop ci combat bàyyi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci ñaari fànn
Baye maa ngi koy sant baax ci ñaari fan sant naa ko ci promoteur bi mu nekk waaye sant naa ko dama fekk ci poche bi jël ko dem yóbbu sama Aïs Ndiaye jàppale ci bu baax sonn na ci lool di gërëm tamit Kër Diaw maa ngi koy sant bu baax a sonn na taxaw na di gërëm tamit Ablaye Diop Maguette Sène ak sama at lay war a njàngee métier maa ngi leen di sant bu baax mais di nuyu tamit bu baax gi jawaay di jaar bu lamb li mu métti Abbas Bari maa ngi koy sant bu baax dëgg yàlla di gërëm ñi nga xamante ni mais maa ngi gërëm ñu jàpp ci combat Ousseynou Assane Cheikh yàlla yi waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax di gërëm maam dëgg yàlla Paate Boy sama Cheikh la sama Paate Boy maa ngi sant bu baax mais ça foog nga sant waa Casamance Ndiaye am na solo de Ndiaye Touba Baas Diouf waaw maa ngi koy sant bu baax Amadou Fall maa ngi koy laaj xam nga kamu ñoom El Hadj ba dëgg yàlla El Hadj Jibi ah. El Hadj Jibi El Hadj Jibi waaw maa xam dong ma waaw Pam boobu tamit Tuwaawan maa ngi koy sant bu baax a baax a baax taxaw nañ ci combat bi Assane mii tamit ba dëgg yàlla sonn na lool Ndiaye Touba maa ngi koy sant bu baax ba fi sama xarit sama doom day Seydou Dior maa ngi koy sant bu baax waa Casamance maa ngi ñëw damaa bëgg a lu bëri doo ñëw si waa Casamance sëñ Ibrahima Président Gambie waaw maa ngi koy sant bu baax a baax Saal bi neex xamul Saal bi neex na